أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله نيجي سنتي على الباح di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Xaaji Ibrahima Niass di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw rawatina muxaddami Cheikh Ibrahima Niass nga xam ne ñi ngi teew ci jotaay bi gannaaw bu nuyu sëriñ bi fi bàyyeekoo léegi mu suñ bàyyi Cheikh Mouhamed Siraj Din délégation bi mu àndal yëpp waaye di nuyu Seyda Mama Amidia bëgg baay nga xam ne at mu jot rek daneen dajee fii ngir dundal guddi gi nga xam ne mooy guddeeg Katmiya guddi gi nga xam ne guddi gu màgg la ci ñun guddi gu tedd la ci ñun ndax guddi la goo xam ne ci lañu yàlla maye pom bu rëy suñ sëriñ Mawlana Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ci la yégee ci maqaama bu kawe boobu nga xam ne kenn xamu ko du nit du jinne du malaaka du ab yonantu kenn xamul ko ku dul yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maqaamam boobu muy may gu màgg muy may gu rëy ci lislaam muy may gu rëy ci tariqa bi moo tax ñi nga xam ne yàlla may na leen ñi xam ñi dayoob Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu te xam dayoom dëgg-dëgg yombut kooku dëgg-dëgg bu guddeem googu jotee ñi ñëw di ko màggal loolu sant yàlla la ndax xam dayoom yombut bàyyi mu ne ko kutimte fi xadaraatil xaqi nëbbeef nañ la ci péeyi yàlla yi ci péeyi yàlla yi lañ ko nëbbee kon boo ko bëggee xam maqaam boobu yaakaar naa ci péeyi yàlla yi ngay dem kutimte fi xadaraatil xaqi laysa siwal muxtaari yadrika laa insun wala malak nëbbeef nañ la ci péeyi yàlla yi lañ la nëbbe yow Cheikh Tidiane radiyallahu anhu kenn xamut sa maqaama bi la yàlla jox yow Cheikh Tidiane du nit du jinne du malaaka du kenn ku du yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddi googu nag nga xam ne waxtu nekk daneen dajee di ko màggal at mu jot nag Seyda bëgg bàyyi jagleel ci Maam Alxaaji Abdoulaye te dëgg-dëgg guddeeg Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu buñ ci jagleelee Maam Alxaaji Abdoulaye loolu wàcc nañ ndax koo xam ne amul sikk sàkk ne xalifa la ci xalifa Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ana xalifatu Tidiane saami wa inni jubtu lahul mawaami man maay xalifa Cheikh Tidiane bi gën a yëkkatiku man maay xalifa Tidiane bu gën a yëkkatiku dagg naa àllay tonga yëpp jëm ci moom kon dëgg-dëgg bu nekkee xalifa Cheikh Ahmed Tidiane muy xalifa bu wér boo xam ne du dafa nekk suñ sëriñ moo tax ñu koy wax waaye Baye radiyallahu anhu wax na sax ne baatab xalifa bi moom lañ ko njëkk wax ñu ngi tatagal
Cherif ak Oustaz Aboubacar Tidiane. macha allah ñu ngi tëtëgal Cherif ak Oustaz Aboubacar Tidiane. alhamdulilah beneen yoon kon ma ne guddeeg Seydi Moulaay Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu buñ ci waxtaane maam alxaaji Abdullahi radiallahu anhu loolu dëgg-dëgg lu rëy la kenn du wax lu tax ndax ku nekk xam ne ne maam alxaaji Abdullahi xalifa la ci xalifa Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu kon xasida bi nga xam ne moom lañ tànn ren nga xam ne Seyda wax na ne at mu jot nañ ci waxtaane maam alxaaji te def nañ fi ay waxtaan yoo xam ne jaar nañ ci juddoom ak ci ay waajuram ak ci jàngam ak ci xam-xamam ak ay doomam yu bari ak téere yim taalif yu bari jaar nañ ko waaye ren nañu tànn xasida bi muy nga xam ne bàyyi moo ko ko woy muy jaada zamaanu bi cheikhin naasihin alamin wala yusaabiquhu fi dahri min arimi ma naala xattun zaimun misla naili fa taara fawqa shuyuqi dahri kullihim bàyyi mu ne jaada zamaanu maanaam jamono tabena jaada tabena az zamaanu jamono bi cheikhin ci sëriñ jamono moo tabe may ñi sëriñ boo xam ne bu laa biir la buñ màndargal la kon am giñ am maam alxaaji Abdullahi sax duul ne ñun ñoo ko fagg waaye jamono ci boppam moo tabe gis ne war jamono soxla na ko mu may ñu ko may ñi sëriñ boo xam ne sëriñ bu laa biir la sëriñ buñ màndargal la wala yusaabiquhu fi dahri min arim bàyyi ne maam alxaaji Abdullahi moomu kenn du rawanteeg moom ci jamono ci mbindeef wala yusaabiquhu defu rawanteeg moom fi dahri ci jamono min arimi ci mbindeef amul kenn koo xam ne dana rawanteeg moom kenn du rawanteeg moom ndax képp ku rawanteeg moom rek moom raw na raw gim la raw nag benn rek ci yooyu mooy moo jur ki nga xam ne moom moo raw muy cheikhul islam Haaji Ibrahima Niass maanaa la mësta am xattu mukk zaimul njiit misla nailihi kem lim am moom maam alxaaji Abdullahi amul kenn ku ko masa am dëgg la ndax yàlla may na ko mu nekk xalifa Cheikh Ahmed Tidiane xalifa bu wér waaye yàlla may ko ay doom yoo xam ne ñi ci ëpp ay xalifa lañ ci xalifa Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu dégg naa ci papa as alxaaji Abdullahi mu ne toog ak naag bàyyi ca Makka yu waxtaan ak moom ba ci yàgg mu ne ko su ma bàyyi alxaaji Abdullahi yàlla may na ko may goo xam ne
doomam joo làmb ba jàpp ko rek mën na imaam. loolu nag yombut, may ak yàlla la. sa doom yépp nga jàngal leen, ñu ci ëpp mokkal alxuraan, ñu ci ëpp am xam-xam nga jàngal leen te jàngewuñ fenn, loolu dëgg-dëgg yombut. waaye lim am kenn mësu koo am. ku mel ni Baye Niass rek radiyallahu anhu doyoon na maam alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu ndam lu rëy, ndax Baye Niass duut kum neex rek moo koy jur, duut kum neex moo mën a jur Baye radiyallahu anhu. Baye ku koy jur ku mat la, ku war a mat, dafa war a mat ci mboolem fànn yépp la war a mat. mu nekk nit koo xam ne wëlliwu lay doon, nekk ku yiw, nekk ku sell, nekk ku mat. kooku rek moo mën a jur ku mel ni cheikhul islam Hadji Ibrahima Niass. ndax ñi ko bëggoon a jur bari na Baye Niass radiyallahu anhu, waaye nag maam alxaaji Abdoulaye la ko yàlla jagleel may ko ko. moo tax Ibou Diouf ne maam alxaaji Abdoulaye mbaal ak ñàmmaan ngi mbaal nga jën wu mag wi yaa ko mbaal. ndax ñu bari sànni woon nañ seen mbaal pour bëgg xëcc kooku jën wu mag woowu pour bëgg koo jël, waaye ka gën a sell ci ñoom rek moom moo jël kooku muy cheikhul islam Hadji Ibrahima Niass, muy maam alxaaji Abdoulaye radiyallahu anhu. moo tax am na loo xam ne kenn amu ko. fa taala fawqa shuyuqi dahri kullihim. bàyyi ne gudd na kawe na mboolem sëriñi jamono yépp maam alxaaji Abdoulaye moo leen kawe. suma sëriñ Seydi Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqibu wax na ma ne ma bàyyi nee na maam alxaaji Abdoulaye wax na ne waa Sénégal rawee naa leen ci ñeent ci sëriñi Sénégal yi. moo leen raw ci xam-xam, waaye ñu ci ëpp it moom moo leen mag. li ko yàlla mayut ko kenn, ndax doomam ji tey Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu fi mu dem ak lim tasaare diine ji ak lim tasaare tariqa bi, loolu dëgg-dëgg amut ci kuñ xam ñun ku tasaare diine ji ñoonu ak ku tasaare tariqa bi noonu ci àddina. diine ji jaral ko mu dem fu nekk ba naan alawtul bihaara zaxiratin wa innani alawtul qura wal mudna balhal jibala aruumu riddal baari li nusrati diini wa ubrizu lil jiili jadidi misaala. te xoolal bi mu koy def daifun alilun shaibun mutahammisun yansura diinan laa yuridu qitaala dinaa dimbale diine waaye nammuma xeex. may wax ne Baay radiyallahu anhu bu oote woon jihaad kon dëgg-dëgg yéeféer dootul des ci kaw suuf. waaw ndax waaye bi mu ñëwee daf ne nammuma xeex, ndax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom xeexul li anna nabiyal haashimi daha ma gada bala sadda udwanan wa radda dalala. yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xeexul. ñi ne ana xare Badar ak Uhud ak Xandax ana xare yooyu. bàyyi ne yonent yàlla Muhammad gaa yi ñoo takkee seen xare jugee ba Makka ñëw song ko mu défendre boppam. wala sayfa illa nahwa sayfin qad i'tada alayna ba mu jeex. kon Baay radiyallahu anhu ma ne sirru bañ defoon ci jaasi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ def ci làmmiñ ba képp ku mu wax rek yàlla mu nangu. boo demee ci majmuu rihalaat bi danga fa fekk wax joo xam ne Baay moo ko wax Seydil Haadi ci Gaana bañ fa nekkee dugal lu bari ci lislaam. Baay na ko tey man ak yow am nañ loo xam ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul ko woon lu dul ci jaasi ji, waaye nag ñin yàlla may nañu ko dugal ñu bari ci lislaam. ma ne sirru bañ defoon ci jaasi ja moom lañ jox Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu def ko ci làmminam wi, mu indi baat ban mu indi baatab laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu l ilahu.
fa qaalaha alkuffaaru walmajuusu wal umara fa taabat nufus. moo tax Ibou Diouf ne ko génnut fetal génnut jaase mi waaw mi ne ba tey gobar génnut poos njuural sàmmaaw la fi jóor moom Sidi Barhama. kon maam alxaaji Abdoulaye loolu rek doy na ko. bàyyi ne xalifatul xutbi mooy xalifa cheikh mooy xalifa xutb bi ilmin ci xam-xam wa maarifatin ak maarifa xam-xam moom xalifa cheikhu Tidiane la ci xam-xam xalifa cheikhu Tidiane la ci xam-xam doy na ci rek man bàyyi ma gën a jege moo tax bàyyi rek lay tudd doy na ci rek bàyyi ñes radiallahu anhu xam-xamam waaw jazallahu walidi wa muallimi la daa xadratil mannaani kullal jazaay yàlla na yàlla fay jazallahu walidi wa muallimi yàlla na yàlla fay sama waajur ki ma jàngal te jàngal bàyyi yombut amul benn boroom xam-xam boo xam ne nanguloo Cheikh Ibrahima Niass xam-xamam waaw amul benn boroom xam-xam bu am xam-xam laa wax nag bu am xam-xam te nanguloo Cheikh Ibrahima Niass xam-xamam yàlla may na ko xam-xam boo xam ne dëgg-dëgg bëri na masala yoo xam ne ci Cheikh Ibrahima Niass ci la fecceekoo bañ mën koo dégg waaye ki ko jàngal mooy maam alxaaji Abdoulaye radiallahu taala anhu wax na journaliste bi na ko man suma baay moo ma jàngal gannaaw sama baay amul kenn ku ma jàngal gannaaw sama baay amul kenn ku ma tëral dars te baay damay wax ne baay soxorut añaanut te du nëbbu ngëneelal kenn bu ko keneen jàngaloon rek daf koy wax ne diw moo ma jàngal amul lu mu ci complexe amul benn complexe ci nit jàngal ko te du wax ne diw moo ma jàngal waaye daf ne darsu bi ma mujj jàng suma baay moo ma ko jàngal alxaaji Abdoulaye gannaawam kenn tëralul ma benn darsu te maam alxaaji Abdoulaye benn dee la fi génne àddina moom mu dem ba wax ne wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al iznu bi duni wahmi jaam bii tudd Ibrahima Niass dox na ba daje jëmmi xam-xam ja te am ci ndigal kon kooku dëgg-dëgg te ni ne ku ko jàngal ñi ne maam alxaaji Abdoulaye te loolu mooy dëgg Omar Gadaga ne mësta jug kër baayam taraw ci lislaam benn sëriñ mënu fee wax ne dem na daara bu kañaan amutoon loolu moo di ak mbaa bu fekkee ngay loolu rek doy na xar baax kon wax na daara bu kañaan amul loolu moo di ak mbaa bu fekkee ngay loolu doy na xar baax mos la jóg kër baayam taraw ci lislaam benn sëriñ mënu fee wax na dem na daaraam bu kañaan amuloon loolu moo la ak maa bu fekkee kay loolu doy na xar baax loolu rek doy na xar baax kon xalifa Cheikh Tidiane la ci xam-xam ak ci maarifa ahlan wa sahlan bàyyi mi ne fa haza cheikhu zu xadami waafat xadijatun bibnin laa nadira lahu wala shabiha fa daaka nicmatul umami mi ne xadijatu muy suñ maam xadijatu caam mu ne indil nañu doom joo xam ne te moom mooy maam alxaaji Abdoulaye mi ne amul nenn te amul ku nuroog moom maa anjabat baada ummi cheikhi sayidina abil abbaasi mu middil urbi wal ajami ما أنجبت بعد أم الشيخ سيدنا أبي العباس مميت العرب والعجم ما أنجبت بعد أم الشيخ سيدنا أبي العباس مميت العرب والعجم ما أنجبت بعد أم الشيخ سيدنا أبي العباس مميت العرب والعجم فأنجبت بعد أم الشيخ سيدنا أبي العباس مجد العرب والوحدة ما شاء الله kon bàyyi ne amul benn jigéen bu jur gannaaw yaay Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy tëbbu arab yi ak ajami ku indi ku jur doom ju mel ni maam alxaaji Abdoulaye radiyallahu anhu kon kooku ku màgg la ku kawe la bàyyi dem ba ci yàgg
ci xasida bi gannaaw ustaaz ñëw na dañ koy baral rek ndax comme li ma waxoon daaw ma ne làmb bu amee mbëri ndaw yi lañuy njëkk a jox ñu bëree buñ paree jox mbër yu mag yi te mbër yu mag yi fi mu ne ñëw nañ kon xasida bi sax yaakaaruma mu jeex ndax ustaaz mi ngi toog shérif mi ngi toog te bëgguñ yàggal shérif bàyyi ne antum dalilul wara fi nahji malikihim mu ne yéenay tegtal mbindeef yi ci yooni seen borom bàyyi ne yow mi nga xam ne bëgg nga namm nga am mébét li nga bëgg yépp mi ne na nga topp ay ndigali maam alxaaji abdullahi ay tereem nanga ko bàyyi in gaaba anka rasulul mustafa sanadi aw gaaba anka abul abbaasi zul karami aw kunta lazamain li sirrin aw li ulumin gaamidatin awisaati anil umami bàyyi ne bu fekkee ne yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf laa faddu wala yoonu Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu wala Cheikh Tidiane faddu la wala nga nekk koo xam ne ku mar nga ci mbóot wala ci xam-xam yu xóot yi yu jafe yi mu ne wala aw kunta za ilalin wala nga nekk di borom rag feebar aw kunta za adamin wala ngay borom ak ñàkk wala nga nekk borom ak cofeel wala nga nekk borom ak njàqare wala nga ne aw kaana anka tariqu rushdi xaafiyatun tas'a dawaman ila al ahwa wa tuhami wala nga nekk koo xam ne yoonu njub daf laa faddu daf laa réer wala ngay dox di jëm ci bànneexi bakkani mi ne fal taqsidanna baaba hada cheikhi walidina idan taubu adima shakli za faxami bàyyi mi ne kon na nga jublu rekk buntu sëriñ bi muy buntu maam alxaaji abdullahi nga xam ne mooy suñu waajur te boo ko dikkalee rek da nga dellu nekk koo xam ne dana may yoo xam ne doo mel ni kenn kon dëgg-dëgg maam alxaaji abdullahi radiallahu taala anhu moom mooy lépp mooy ki nga xam ne ku raw la ci jamonoom ba yàlla def may ko doom yi ko may ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Niass demet bam jeex ñëpp di ay boroom xam-xam ñëpp di ñoo xam ne ñu tedd lañ ñëpp di ñoo xam ne niñ mel ci xam-xam néew na ku ko mel dëgg-dëgg kooku mu nekk xalifa Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu dund bu tedd dund boo xam ne amul kenn koo xam ne mën nga waxal maam alxaaji abdullahi dara lu ñaaw jëmee ko ci jëmmam lu dul mooy ku baax mooy ku tedd mooy waliyu mooy doomi ay waliyu mooy boroom xam-xam mooy boroom alquran loolu rek lañ ko mën a waxal kon dëgg-dëgg buñ dajee fii di ko waxtaanee te bàyyi waxoon nañu kullu ma nahnu fi xasanatun min xasanaatihi bépp yiw wuñ nekk benn yiw la rek ci yiw maam alxaaji abdullahi bëgg na ko moom Baay te bëgg gi mu ko bëgg bu mu bëgg maam alxaaji abdullahi du ne daf koo bëgg rek ngir suma waajur la ni ko cheikh Mouhamadul Mahi Ali Cissé di waxee mu ne bëgg ko rek ngir lim nekk waajuram ndax su fekkoon ne loolu la ku nekk mbëggeel googu amal nga ko sa waajur waaye nag Baay daf koo bëgg ne maa ahbabtuhu li annahu walidi ahbabtuhu li anni wajadtuhu min ar-rijaali bëgguma ko rek ngir lim nekk suma waajur waaye bëgg naa ko ngir ñëw naa fekk ko ci góor ñi kon dëgg-dëgg kooku jar nañu koy waxtaanee ñu ngi ñaan yàlla barkeem ak yiwam yàlla na ko yàlla wàccee ci ñun bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel Seyda Mama Amidia bëgg Baay ci guddeem gu màgg gi nga xam ne at mu jot dana fi dajale pour ñi màggal guddi gi muy guddeeg Cheikh Ahmed Tidiane laylatul katmiya waaye di ci fàttalikuwaale maam alxaaji abdullahi ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla nangul jëf ji def ñi ñuy jullit xaqan def ñi ay taalibe Tijaan xaqan def ñi ay taalibe Baay xaqan balaa maa tëj rek damay jottali nuyoo ak ngërmaande suñu waa kër maam Serigne Mbaye
Ñas ci ndigalal suñ baay Seydi Alin mu maam Serigne Mbay nga xam ne ngant moo tax teewuñ ñoom ci jotaay bi mu ooma téléphone ne ma Seyda Mama Amidia daf ñuy tuddee guddi tuddee ko boole ci suñu waajur wu tedd yi muy maam Serigne Mbay dëgg-dëgg bëggoon nañoo ñëw waaye gannaaw yoo yaa ngi ko teew rek boo àggee nga waxal ñu suñ kàddu suñ baay Serigne Aliou Cissé nee na dégg sax suñ baay Serigne Aliou mu maam Serigne Mbay nee na Seyda Mama Amidia mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal yàlla mi ne kontaan nañ famille bi yëpp kontaan nañ lépp lu maam Serigne Mbay jur rek kontaan nañ ci bés bi nga xam ne tuddee nga ko maam Serigne Mbay boole ko ci ñu ngi ko tuddee te kooku di doggiti res ci maam Alxaaji Abdoulaye muñ doon waxtaanee ci mbaax mu nekk koo xam ne bi bàyyi ooteem bi moom moo njëkk ñëw ànd ak Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu ñëpp ñëw jaar ci ay tànkam ba liñ am ñëpp ñi amee ko te moom mooy taaw ñi ngi koy ñaanal yàlla moom maam Serigne Mbay yàlla na yàlla yokk leeram waaye njabootam gi yëpp nee na ñi ngi lay gërëm ñi ngi lay ñaanal yàlla Pape Serigne Aliou wax na ma kàddu yu gën a jotal waaye nag duñ ko mën a teewlu si suñ làmmiñ waaye daal nee nañ kontaan nañ ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla na yàlla fay la yàlla na yàlla yokku la ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmed Tidiane barke Baye yàlla nañu yàlla nangul guddi gi kullu aamin wa antum bi xayrin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh